asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy baaxoo seetaan seen émission fàttaliku mag ñu baax ñi ci seen chaîne bii di Daaru Rahman TV tey nag ñu ñëwoon fii ci Daarul Xadim fekk fi Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mu nekk kilifa di borom xam-xam di ku baax te yaatu mu yor fi daara internat daara ji nag mi ngi tudd madrasatu minal lawhil mahfuz dañ fiy jàngale alxuraan ak xam-xam di fi yare yarub diine dinañ fi jàngal ay góor ak ay jigéen ñu ñëwoon fi nag seet si ko ngir waxtaan ci soxna Jaara Bousso mu baax mi di ñaan yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem kon Serigne Cheikhouna Bousso kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen waa Daaru Rahman TV di leen dalal ci ëtt bii ngeen ñu fekk ci daara ji ngeen ñu fekk di madrasatu min allawhil mahfuz nekk ci pàkkub Daarul Xadim di ab sanc ci sanc yi nga xam ne Serigne Touba moo joxe woon ndigal ci ñu sanc ko 1913 wala du ko sori ngeen fekk ñu fi nag ak bokk yi ñu fi bokkal nekk muy ñi seqal liggéeyub daara ji muy ñiy jàng ak ñiy jàngale muy góor ñi ak jigéen ñi ak sang yi ngeen fi fekk nii kon ñu ngi leen dalal ci pàkk bi ci daara ji di am yéene tontu ci seen laaj yooyu ngeen bëgg a laaj nag tamu aju ci soxna jaaratullahi Mariam di waajuru xaadimu rasul xam naa ci njëlbeen rek dañu njëkk a fàttale ne histoire moom dafa xaw a doy waar ñu koy nettalee daa bari lool te wuute ba léeg-léeg sax yu baree bari da nga koo dégg waaye dootoo ko ñemee nettali ndax daal xaw naa doy waar lool waaye ñu sukkandiku rek ci yi nga xam ne doyloo nañ ko te jàpp nañ ni it bokk na ci gën a dëgër mooy soxna si ngeen di laajte muy soxna jaaratullahi Mariam moom soxna Asta Waalo Mbàkke mooy waajuram wu jigéen yaayam soxna Asta Waalo la tudd doon koo xam ne mi ngi sëtu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana tudd na ko ci téeréem bi mu tudde Irwa un Nadim ci bi muy xamle askanu Serigne Touba. waajuram wu góor mi ngi tuddoon Serigne Ma Bousso Awa Mbaye mooy waajuru soxna jaaratullahi Mariam moom nag Sëriñ Ma Bousso Awa Mbaye moom it askanam mi ngi càllaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna jaara nag mi ngi feeñe jolof la feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Golléré sëñ Modou Lamine indi na ko ci téere boobu ba tey di wax ne ñoom foofu lañ cosaanoo ñoom waa Mbusoobe ca Fuuta foofu lañ cosaanoo maanaam Fuuta lañ cosaanoo ca Golléré waaye fa lañ jóge nag ñëw Jolof ci barab bu ñuy wax Mbusoobe foofee la soxna jaara feeñe am na it nag ñuy wax ne Mbàkke Bawal la feeñe waaye jàpp nañ ne rek xëy na li gën a dëgër moom mooy Jolof ca Mbusoobe la feeñe atum 1833 miladiya atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci juddug yonent yàlla Isa alayhi salaam
bu dee ci atum gàddaay gi nag du soreek 1249 1250 at moomu ci la soxna jaara feeñ jamono. bi mu feeñee jamono it moom dafa jànge alxuraan ndax xam nga baaxub doomi soxna yi moom mooy muy góor di jigéen bu feeñee jamono rek bu tolloo ci jàng dañ koy dalal jàng. at yi ñi dalee jàng nag bokk na ci la gënoon a not ci bu njëkk mooy juróom-ñaari at léeg-léeg nag nga gis koo xam ne dana dal ci lu ko yées waaye du ko sori lool soxna si bi mu tollee ci jàngit lu am solo lu yéeme mooy li ci am waajuram wu góor wii nga xam ne mooy sëriñ Mabousso Awa Mbaye wax nañ ni moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko fekk na it waajuram wu jigéen wii di soxna Asta Walo doonoon ab jàngalekat waaye moom baayam lañu wax ne moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko xereñe ko bind sax nag kaamil maanaam nii ko doomi soxna yi di defee góor ñi te mu yaatu lool léegi te jigéen ñi di ko def soxna jaara noonu yi la ko defee bind kaamilu alxuraan bu sell te wax nañ ne booba mi ngi toll ci fukki at kon liñ ci dégge mooy buñ mënta takk at même dal jàngit mooy teel na ko def teel naa mokkalit alxuraan ginnaaw bi jàng na xam-xami diine yi ni ko doomi soxna yi baaxoo defee ba wax nañ ni nijaay kooku ñuy wax tafsir Mbakke Ndumbe nga xam ne mook soxna Asta Walo ñoo bokk ndey ak baay di nijaay ci soxna jaara moom moo ko tafsiral alxuraan xam nga tafsir ñaare bu njëkk dàkkantal la woo xam ne kuñ ko jox rek mooy koo xam ne firi na alxuraanul karim ndax mag ñi dañ daan am ay tur yoo xam ne day am ay jubluwaay buñ masaan ne kaang mooy ku mokkal rek alxuraan yem ca buñ ne fóore nag mooy ku mokkal alxuraan ba noppi géeju ci xeeti xam-xami sharia yi buñ ne tafsir nag mooy koo xam ne boole na ca tafsir alxuraan moo tax am na ay benn yoo xam ne daanañ leen wooye tafsir soxna jaara nag am na nijaayam ñu ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe mook soxna Asta Walo ñoo bokk ndey ak baay wax nañ ni ci moom la jànge xam-xam yu baree bari moom soxna jaara li ñu tuddee mabadi al fiqh xam-xam yi njëkk a jàng ci sharia ak al ahadis muy hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu mi ngi ko jàngee ci tafsir Mbàkke Ndume moomu ci moom it def na ci moom tafsirul Qur'an tafsir nag kilifa la woon koo xam ne jàngalekat bu mag la woon moom ci jamono yi Maba Jaxu ginnaaw bi xare bi jeexee ci la faatu diggante Saalum ak Jolof nag fa la ñuy wax ne fa la nekk mel na ne sax am na ay firnde yu gën a dëgëral ak nekkam Saalum ba mel na ni barabam ña ngi koy liggéey kon mel na ni Saalum lañ ko denc foofee ca naawel fa nga xam ne fa la soxna Asta Walo nekk fa la nekk moom tafsir moomu soxna jaara jàng na tawxiid jàng na fiq jàng na tasawuf farlu it ci xeeti xam-xam yi nga xam ne ba muy àgg ci di am fukki at ak juróom-ñeent fekk na mu amuk xerañ lool ci xam-xam yu baree bari ba àgg ci di jàngale maanaam di jàngale bay jàngale téere boobu nga xam ne moom la ñuy wax muxtasar Cheikh Khalil fi fiqhil maliki daa bokkoon ci téere yi nga xam ne ba léegi sax jàng ko ñu baree bari danañ jàng ba bàyyi te daanaka duñ ca àgg jàng ko nag ba di ko jàngale daa bokkoon ci yiñ daan tegtaloo ci ne kooku farlu na lool ci xam-xam def na ci lool yitte waaye daan jàngale it maqamatul xariiri yi ci adab moom it wàccuwaay boobu la amoon ci luuxa moom la amit ba léegi soxna si fekk na booba téere yooyu yëpp ak siiraak yu ci baree bari mu jàng ko ba di ko jàngale waaye ci même waxtu wi it
la sóobu ci yoonu tasawuf ci yar ak njabootam, ci jihaat ak bakkan ak di xisaab bakkan ak di fuglanteeg moom. loolu ci jamono boobu soxna Jaara boole na ko am njàngaleem, kon xam na li mu war a xam, ma ngi koy xamle, waaye ma ngi ko booleeg di tàggat bakkanam, nga xam ne comme yitteem moom yemalewu ko woon rek ci boppam, yemalewutoon yitteem ci boppam, waaye romboon na ko ba ni yàlla dogale nag mu jaayante bu siiw boobu digganteem ak kilifaam googi di Sëriñ Mamour Anta Sali. moom it nekkoon kilifa goo xam ne kilifa gu mat kilifa la, xam la mu war a xam, di ab jàngalekat bu mag. sunu borom dogal soxna Jaaratullahi Mariam tàbbi ci ay loxoom. wax gi it li gën a siiw mooy rek def na istixaara ci alxuraan, ndax lii ñuy def ci jamono jii ñu toll lu yàgg la. bu nit di waaj ngir dem kër, ñu wut ay kilifa yoo xam ne dañ koy dénk, di ko yàpp, di ko dénk ngir bu demee nam fa war a nekkee. loolu yàgg na lool, ndax wax nañ ni keroog ba nga xamee ne soxna Jaara kilifa yi nga xam ne ñoo ko waroon a dénk nañ ko ba noppi, wax ko liñ xam ci Sëriñ Mamour Anta Sali ci mbaax, ci jaamu yàlla, ragal yàlla, ci xam-xam bu sell. bañ àggalee it moom lam dogu rek mooy tànn loo yàlla, xool ba xam lan lay dajeel ci alquran, waaye gis loo xam ne wane na ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki sun boroom mujjee yónni ci yonent yi. mu ne nag su dutoo nag waxi yàlla ju màgg jii de mën a dogu ne kon danaa liggéey ci kër gi lu tax ma jur fi ab yonent. waaye nag maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiin. moo xam ne jur ab yonent moom faat na, waaye mu dogu fa nag dogu koo xam ne wax ne danaa fi indi koo xam ne dana ëmb asamaan ak weer, ci waxiinu ñenn ñi. wax nañ ni kooka mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. maanaam danaa fi liggéey daal, liggéey boo xam ne sunu borom dana ma fi jox njaboot gu barkeel gu sell. loolu nag sunu borom jox na ko fa muy sëriñ bi ak sëriñ Mamor Jaara ak kañ doon wax Abdullahi te mu nekk ci Xuru Mbàkke, ak ka nga xam ne moom la ñuy wax soxna Fatima. ñoo ñëpp kenn ku ci nekk di borom cër boo xam ne la soxna si dogu woon sunu borom defal na ko foofu ci kër sëriñ Mamour Anta Sali. loolu moom mooy ak feeñam jamono, mi ngi feeñe Jolof ci Mbusoobe. ay waajuram ñi ngi sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. am njàngam mi ngi ko defee ci waajuram bu góor, ginnaaw bi jàng na ci nijaayam ba géeju ci xam-xam. ñu awale ko fañ ko war a awale, tàggat ko ci tarbiya bakkanam, yar boppam, jihaat ak boppam, walbatiku nag jox ko Sëriñ Mamour Anta Sali mu duggee ci ay loxoom dogu gu mat sëkk goo xam ne sunu borom da ko seereeloo ak alquran. noonee mu fa dogoo woon it sunu borom may na ko lam fa bëggoon. su fekkee ay jikkoom la nag moom mënees naa joxe ci moom misaal ci jikko yu baree bari, ndax xam nga jigéen moom sunu borom dafa am jikko yoo xam ne dafa wax ne bu nekkee ci moom rek, wa man yaqnun minkunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nuutiha ajraha marratayn wa aatadna laha risqan kariman. bu fekkente ne dañoo góorgóorlu ci jaamu yàlla boole koog di jëf lu baax, sunu borom nee na dinaa leen fay pay goo xam ne du yem ci genn pay, te it dinaa leen wërsëgale wërsëg wu tedd soxna Jaara nag bokkoon na ci ñooñu. sëñ Bachiru ab sëtam la, doomi Cheikhul Xadim la. liggéey na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Minanul Baaxil Xadim, indi na ci seere ci soxna si ca nam meloon, nam doone woon borom xam-xam, nam doone woon jaamukatub yàlla, nam doone woon ku fegu. waaye nag jëmmi soxna Jaara ci boppam nim farloo woon ak nim sàmmee woon ak nim ragale woon yàlla ak nim bare woon lu mu daan saraxee ka julli ak di yar ak njabootam ci kersa ak mbañum rus ak di leen yar ci jikko yu màgg yi. dafa am bis ñu laaj ko, wax nañ ne dafa am bis ñu laaj ko ne ko waaw tee ngaa noppal saw yaram, ndax booba gis nañ ne li ko war digganteem ak boroomam du ci noppalu, te li ko war ci digganteem ak kër gi ba tey du ci noppalu. ñu yërëm ko ne ko tee ngaa noppal saw yaram ci coono yu bari yi. moom dafa am ci alxuraan ñaari aaya yoo xam ne ba ma déggee sunu borom wax ko ba léegi ñoo ma teree nelaw, mënatumaa nelaw ngir ñoom. bu njëkk bi mooy wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan.
bi suñu borom di wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bu guddi gi jotee bu guddi gi demee ba màggat ba nit ñi di yandoor na nga jug di naafila fanaane diyaaleeg sa borom loolu mën naa am sunu borom mën naa am sa borom dana la ci jox maqaama mu kawe. nee na aaya boobu ba ma gisee ba léegi mënatumaa nelaw ngir bëgg a jot ci maqaam moomu wala ma jege ko. beneen aaya bi mooy bi suñu borom di wax nit yàlla yi nga xam ne bala ñoo mën a jaamu seen borom dëgg-dëgg nit ñëpp nelaw. kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asxiri hum yastaghfirun. nee na ñaari aaya yi bi ma ko déggee ba léegi moo ma teree nelaw moo ma tee noppalu kon moom alquran la defoon mu nekk dalilam lépp lu mu digle rek dana ca taxaw képp kàttanam lépp lu mu teral it kenn du ko ci seen wépp melawu ca nekkit doon na taxaw temm ci melawoo ko ba suñu borom defal ko ci tawfiq waaye wépp melaw woo xam ne wuñ ca ŋàññi la kenn du gis mu jege ko ci genn wet. moo tax sëñ Bachir bi mu koy melalit wax na ni ku bari woon lu muy julli la ak woor bari lu muy sarxe ku wommatu woon jëm ci boroomam la ku taxawoon ci war diineem la waaye ku taxawoon ci waram ci digganteem ak sëriñ Mamour Anta Sali la ku daan yar ak njabootam ci kersa la daan taqoo laab fu mu toll nag daal ne bari na sax lu mu daan waxtaan ak njabootam di leen nettali doxiinu nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo jugoon jëm ci yàlla am tawféex yi nag jaar ci yoonu bàgg ci seen borom. nee na bari na lu mu leen ko daan nettali ba am na bis boo xam ne sax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci ak ñawam ak bind bu sell bi ko yàlla bind su soxna si daan nettali day xerawlu maanaam xerawlu mooy di diglu di bàyyi xel li muy diglu ngir mën koo jàpp jariñoo ko di mokkal nag li soxna si wax bu fa jógee di ko jéem a toggoo. nee na am bis boo xam ne soxna si day wax ne min da'bi saalihiina xiyaamul layl nit yàlla yi kat bokk na seen baax seen aada duñ nelaw guddi dañuy fanaanee jaamu yàlla bët set. nee na bi ko sëriñ bi déggee booba defagul mag am ràññeegu sax ndax ci zaahir dalagul dara maanaam dalagul jàng waaye nee na guddi gu jot day dem taxaw ci jullikaay ba fanaan fa ba bët set ngir bëgg rek nurulu nit yàlla yooyu nga xam ne ñoom la soxna si di wax ne bokkoon na ci seen aada ñuy fanaanee jaamu seen borom ba bët set. waaye defoon na it nag ku mën a denc secret moom soxna si te loolu suñu borom da koo taggee jigéen ñi fa saalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil xayb bima xafisa allah jigéen ñu baax ñi dëgg-dëgg ay jaamukati yàlla la ñuy doon waaye ñu mën a denc secret la ñuy doon duñ doon ñoo xam ne luñ xam wax ko lu leen yéem ñu nettali ko ndax buñ xoolee ñi nga xam ne ñoo yanu ar rasail al ilahiya muy lettre message bi sunu borom di yónnee ci nit ñi yónent yi mu koy jox jigéen na leen di jur moo tax faaw jigéen doon ko mën a denc secret ndax ñooñu sunu borom di leen di waajal am na lu ñu tudde irhaas am na ay kiimaan ay xar baax yoo xam ne dana feeñ ci ñoom njëkk ñuy judd suñ demee ba judd nag léeg-léeg am na yuy feeñ ci ñoom loola mën nañ ko tudde mu'jiza bu dee ab yenent mën nañ ko tudde karaama bu dee waliyu ki nga xam ne nag sunu borom da koy waajal te ñëwagut la muy feeñal ci moom yow mi nga xam ne yaa ko ëmb boo deful ku mën a denc secret mën ngaa yàq ndax mën ngaa feeñal loo xam ne sunu borom waxtu mu bëgg mu feeñ ko ak ségul soxna si nag sëñ Bachir wax na ci minan ne moom day ni mu doon denc secret bokk na ci Sayxul Xadim mi ko yàlla booleel mu feeñ ci moom Sëriñ Tuubaa daa bokk ci ñi nga xam ne wala moom sax day jëmm joo xam ne li baaxoo gaar nit bu tollee ci ak ndaw ci zahir moom jamono ba muy jaar ci jaaruwaay yooyu daawu ko gaar nee na bokk na ci nag li gën a fés bu soxna si masaana ànd ak moom jëm ci barab ba jaar ci mbedd moo xam ne ñuy fo dañ faa nekk wala mbedd moo xam ne rek lu neexul yàlla daf faa nekk day yëg ni sëriñ bi gàntale du nangoo sóobu ci mbedd moom te fekk boobu mi ngi ci ginnaaw ak soxna si waaye soxna si day xam loolu daal di wàññeeku ba mujj gi mu xam ci moom loolu nga xam ne saa bu jëmee ci barab rek yëg ci moom ak gàntal moo xam ne barab boobee lu naqari yàlla fa nekk du barab boo xam ne war nañ faa jaar mu teggi barab boobu. loolu nag dafa bokk ci tawfiix yi ko sunu borom defal mu doon koo xam ne ku mën a denc secret la ndax xam nga fii jamono ji toll léeg-léeg nga gis koo xam ne doom jëm yor maanaam bu teelee sax bëñ mu dal di ko yéem nettali ko waa adduna bépp su teelee dox mu bëgg koo def kiimtaan mën naa am mu gis ci moom loo xam ne lu yàlla denc ci moom la daf ko war a denc ba yàlla feeñal ko mu doog a feeñ waaye du doon lu muy yéem wala lu muy nettali wala lu koy jaaxal. soxna si sëñ Moustapha Abdourahman Lo nettali na nettali boo xam ne
doomam moo ko nettali sëñ Abdourahman nee na sëñ Moustapha daf koo wax ne ko sëñ Hamsatu Jaxate moo ko nettali ne ko sëñ Tuubaa ko nettali ne ko néeg boobu ñu ko dugaloon ci Ndakaaru te mooy néeg bi nga xam ne ci la doon waxee ni nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu lmakkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wassabuta taarat ila aljihati bil armaahi nafsi walakin daba an ilmaahi nee na sëñ Tuubaa ko nettali ne ko loolu bisub alxamis la di bis bi nga xam ne moo mujj ci rabiul awal di atum 1,300 ci gàddaayu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolloog 1895 miladiya nee na bi mu bàyyi koo Ndar ba ak si Ndakaaru timis di waaj a jot fekk mu ne ci koor sëriñ bi nee na bi muy waaj ngir bëgg a dog kooram dafa am jëmm ju ñëw ci moom woo ko ne ko ñëwal wuyu mu jóg ànd ak moom mu yóbbu ko ci néeg boo xam ne néeg bu lëndëm la te tàng te xeeñ ñu waajal ko nag ci ay ngànnaay yoo xam ne lu mën a faat bakkanu doomu aadama la nee na bi mu duggee ci biir néeg bi guddi googu ma ngi ko fanaanee dundal jàng alquran suratul baqara ak ali imran ak salaatu ala nabi nee na sëñ Tuubaa ne ko foofee nag soxna jaaratullahi mariam fekk na ma fa sëñ Amsatu nee na moo ko nettali nee na sëñ bi ne ko soxna jaara fekk na ma fa di ma soññi ci ma jéem a yanu tiis yi te jéem a muñ jafe-jafe yi nee na soxna si nee na ko lii ngay jànkonteel kat jafe-jafe yi ak tiis yi na nga xam ne lu woyof la lu tuuti la ci li nekk ci sa kanam daal di koy wax ne ko fàttalikul bis ba nga xamee ne ci nga feeñ jamono soxna si koy wax mooy wax sëñ bi ne ko fàttalikul bis bi nga feeñee jamono boobee kat wëlërante woon nga ak sa borom ci sama teewaay ci sama kanam ne ko da nga ko jaamu ci kaw suuf jaamu goo xam ne kenn mësu ko koo jaamu te da nga liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne kenn mësu ko koo liggéeyal te deesatu ko liggéeyal ba saa di taxaw daan ne ko matal kóllëre nag lu war la rawante naag bu fekkente ne day kóllëre gu dox sa diggante ak sa borom nga xam ne kon denc na secret boo xam ne bi sëñ bi feeñee la xew moom ba mu génn àdduna ba sëñ bi nekk ci liggéey bi bañ indi ko Ndakaaru ba dugal ko ci néeg bi mu doo ko fa fekk feeñu ko fa di ko nettaliwaat loolu nga xam ne bi sëñ bi feeñee jamono ak bi soxna jaare di dellu siwaat ci moom di ko nettali buñ xoolee diggante boobu war naa mat ñeent fukki at ak ñett ci koo xam ne nit dafa feeñ ci yow sunu borom jaarale ko ci yow ci jamono bi mu feeñee nga mën koo seere mu wëlëranteeg yàlla ci ne ko danaa la jaamu gu la kenn mësta jaamu te deesatu la ko jaamu danaa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéey boo xam ne kenn mësu ko liggéeyal te deesatu ko liggéeyal nga seere ko denc boobu secret ngeen bokk fi nekk ba nga jóge fi diirub ñeent fukki at ak ñett ñu di ko teg ay nattu nga dellu siwaat di ko nettali loolu di ko dëgërale ngir bëgg mu muñ nattu yi te xam ne kat moo engagé woon ci digganteem ak boroomam te ku gën a jege pay ba gën a gis nattu yàlla ya ku gën a xejji gën a gis tiis yi loolu day wane ne ku mënoon a denc secret la ba lépp luñ ci wax rek des na ci mën a garder secret googu mu mën a garder secret ba wax nañu sax neewoon na gisuma ci mbindeef yi ku ko dàq denc secret ndax man de ci sama ndaw feeñal naa ci moom xeeti xar baax loo xam ne kenn xamul nu mu toll te mos ci siiwal dara gis na ba tàyyi ay kiimtaan ak yu tumuranke yoo xam ne mi ngi feeñ ci sama jëmm te mosu koo siiwal te bu toon mat gi nekk ci moom soxna si bu du toon ak matam dana ko siiwal ngir ndamoo ko waaye mat gi nekk ci moom nag moo tax mu xam ne loolu du lu mat a ndamoo li am solo mooy mu dencal ko ki nga xam ne moo koy feeñal ba màgg ci waxtu wa yàlla bëgg mu feeñ xam nga léeg-léeg nit dana feeñ jamono sax judduwaale ay bëñ loolu dana di am léegi nag ñaare kum gaar mën nga ko def kiimtaan mën nga koo tisaare te fekk yooyu yëpp ay xeeti denc yàlla la yoo xam ne la muy denc ci ab jaamu moom rek moo ko xam nit ki saa buy ñëw rek dana indaale sirru ilaahi boo xam ne yow mim jaar ci moom faw nga xam ne yàlla ay mbóotam ak secret defu ko ci garab yi defu ko ci doji waaye ci jaamam bu ko soob la ko def nga xam ne nag kon loolee la coobare yàlla la nga mën ko dencal soxna Jaara nag sunu borom dimbale woon na ko ci loolu ba taxaw na ci kem kàttanam bu dee topp yàllaa ko dogu nag moom liñ ci wax doy na sëkk moom da caa saxoon dàkk mësta sàggane ndigalul yàlla waaye mësta sàggane ndigalul sangam bi ko sunu borom boole loon muy Sëriñ Mamour Anta Sali yéen a ngi cee dégg
xew-xew yi ci xew yëpp ci seen diggante ñoom ñaar ci nangu koo topp nangu gum ko nangu woon a topp ak nangu gum ko nangu woon a liggéeyal ngir rek dégg alxuraan ak hadis ba ci la yonente bi alayhi salaatu salaam wax ne jigéen moom waxtu woo xamee ni matale na ay farataam maanaam julli juróomam weeru kooram topp ndigalul borom këram ba làq ngërëmam buy faatu di tàbbi àjjana loolu nag soxna Jaara nekkoon na ci moo tax am na ku ko doon martial sëñ Samba Mariam sëñ ma Samba Mariam moom ci daara sëñ Mamour Anta Sali la nekkoon wax nañ ni sax soxna Jaara nday daara la woon ci moom nga xam ne moom li mu doon seere ci moom daf ko dund ak soxna si bi mu koy martial ca wayam yu am solo ya bokk na ci lam ca wax mutiatan rabbaha maanaam jigéen la woon joo xam ne dafa toppoon yàlla rek dann lu yàlla digle mu ne ci lu mu tere mu bàyyi ko waaye wa cheikha sayidaha jigéen la woon joo xam ne sëriñam bi nga xam ne moo doonoon ab sangam di sëriñ Mamour Anta Sali daf koo toppoon ca nam ko war a toppee ardathu afaaluha lillahi idmana nee na moom ay jëfam gërëm nañ ko daal di indi nag ay jikko yu am solo yoo xam ne li nga doon wax ne ndaw ñi ci luñ ko war a royee jikko yi mu wax ci moom wares na ko cee roy walam tuhin ahadan nee na soxna Jaara mësta doya dal kenn walam tushin abadan mësta jëf lu ñaawit nag walam tubin amadan man aabaha maana nee na mësta jógee foofee mu nekkoon ci lu dul ndigalul borom këram mësta doya dal mbindeef mësta jëf af ñaaw aw ñaawteef mësta jógee ci kër googee mu nekkoon ci lu dul ndigalul borom këram man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nee na képp ku mas a am aajo ci loo xam ne ak moomeelam la nee na sa aajo moom dana faju nuj xal xawaaiji laa yalqawna xirmaana nee na daal nit du ñëw ci moom soxla lu moom soxna si ngay dellu te jotoo ci moom du xañ kenn man ayyabuha bila qawlin wala amalin yusra alayha fa kaana allahu dayyaana kon loolu ay jikko la yoo xam ne ñi koy roy nañ ko roy ci loolu nañ ko roy ci bañ a doyadal mbindeef nañ ko roy ci bañ a ñaawal waaye rawatina jigéen ñi nañ ko roy ci bañ a génn seen kër ci lu dul ndigalul seen borom kër waaye nañ ko roy ci tabe ak lewet loolu misaali yàlla ci woon ku tabe la woon waaye ku lewet la woon moom soxna Jaaratullahi Mariam waaye nañ ko roy it ci mën a muñ nañ ko roy ci mën a muñ ku mënoon a muñ la nañ ko roy it ci tedd ngay jikko moom soxna Jaaratullahi Mariam dund gi ñagasoon na waaye yitte wutoon len ni àdduna ngir àllaaxira moom dafa nekkoon rek koo xam ne daf daan liggéey ngir ëllëg ñi mbokkaloon nekk ci kër gi muy dëkkandoo yi nga xam ne ay dëkkandoom lañ te nekk ci keppaaru sëriñ Mamour Anta Sali daf leen defoon ni boppam seenu njaboot it mu def leen njabootu boppam xàmmewul njabootu boppam gi ñi nga xam ne moom la amal boppam ak ñi nga xam ne ñoo leen fa indi xàmmewu leen doonoon koo xam ne ku mas a ñëw ci moom indi xiif booy dellu regg ku mas a ñëw ci moom ngir mar booy dellu mandi moom la sëñ Masamba moomu di wax naan in zaaraha jaa'iun aw zaaraha dhama'un aw dhami'un saara bima indaha sha'bana rayyana yaa taliban nailan fas'al bi jaaratina wamrur biha talqa ihsanan fa ihsana kam musta'inin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insanan fa insana moom jëmm la woon joo xam ne dafa xéroon ci joxe aw ñam lele ak mandale loolu xamoon nañ ko ci bu baax waaye nekkoon ko am kersa ragal yàlla muy lu am solo dafa amewoon jikko yi am kersa ragal yàlla te ku ne xam na ne yonente bi alayhi salaatu salaam nee na kersa moom aw yiw rek lay indi waaye ñàkk kersa it ab safaan rek lay indi ñi nga xam ne ñoo jamonoon teg moom seere nañ ci moom kersaam googu muy kersa gu jéggi dayoo lool waaye seere nañ ci moom it ragal yàlla googi nga xam ne moo nekkoon ci moom te ku ne xam na ni ragal yàlla moom innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaau yàlla ña koy ragal mooy ñi nga xam ne ay jaamam lañ yu ko xam yàlla rek ragal ko moom nag soxna si bokkoon na ci ñi nga xam ne sunu borom defoon la ko loolu ndax aalima la woon borom xam-xam la woon faqiha la woon mufassira la woon yooyu nag bu dajee ci nit faaw mu xam yàlla ba noppi nag mu sóobu ci sóobukaayu as-suufiyin al mutahaqiqin ñi nga xam ne ñooy niti sufiyanke yi nga xam ne dañoo alhaqiqiyin dañoo dëggaloon soxna si dafa sóobu woon ci seen yoon wa moo tax mu amoon ak ragal yàlla gu mat sëkk wax nañ ni
Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daana seere ci moom soxna si ci kanam mbooloo ak ragal yàlla daan wax lu bari naan moom day mën na maa wax ne mooy jigéen ji gën a ragal yàlla ji gën a fegu ji dàq jaamu yàlla ci kaw suuf moo tax sunu boroom tànn ko tànnal ma ko ma feeñ ci moom wax nañ ni soxna si daana seere loolu ci soxna jaara wax nañ ni moom soxna si daana wax góor ñi lu baree bare ci seeni soxna naan leen bu leen di xuloog ñoom ndax jigéen boo xuloog moom mën ngaa dégg ci moom lu la tax a mer te mer dana tax a dóor te saa boo ko dóoree rek mën ngaa dégg ci moom it lu tax nga faat ko te ku ne xam na ni faat moom bàkkaar la boo xam ne ku ko def da nga ko rëccu bu taratar loolu daana ko dénk góor ñi ngir ñu di ko sàmme seenu njaboot. daana waxit ne ñaari noflaay yi mënuñoo daje noflaayub ndey ci kër borom këram ak noflaayub doomam ci ak dundam nee na nit ki bu amee ab noflaay ci sëyam nee na du fekke noflaayub doomam maanaam doomam du amum noflaay waaye nit ki bu fekkente ne dafa jël naqar ak bànneex ci biir néegub sëyam bu ak njabootam màggee rek mu gis seenum noflaay loolu bokk na ci yi nga xam ne soxna jaara daana ko dénkaane moom nag xam naa buñ doon tënkit mi ngi wàcce fële ca Poroxaan ci jamonoy Maba Jaxu foofu la wàcce ab liggéey ñu denc ko foofee nag ca Poroxaan atum 1866 nga xam ne ak dundam ñu ngi koy tënk ci 3300 nga xam ne fanweeri at ak ñett mooy li gën a not ci ak dundam nga xam ne mook Cheikhul Khadim radiyallahu anhu seenu fekkante buñ ko dee xool day mel ne diggante fukki at ba fukki at ak juróom diggante boobu seenu fekkante ëpp ko moom ku gàtt aw fan la waaye ku barkeel ak dund la dund na fi loo xam ne it alhamdulilahi rabbil alamin yàlla rek moo mën a barkeel ndax nit dund na fi téeméeri at te dund defu fi lu barkeele noonu moom nag mu dund fanweeri at yu gàtt dund fi lu barkeele nii mu barkeele kon dañuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal ñu ko taas ñu ci barkeem. xanaa di leen présenté waa daara ji ñi ngeen di gis nii ñooy ñiñ seqal liggéey bi madrasatu Cheikhul Khadim waaye nag ñu gën koo miin ci madrasatu min allawhil mahfuz daara alquran la joo xam ne internat la góor ak jigéen alquran ak xam-xam lu ci nit soxla lu nekk rek daara ji jekk na ngir dimbalanteeg moom ci loolu ci jamono bii ñu toll tëjagul ay buntam xëy na nag yàlla mën na ko àggale foo xam ne dana tëj ay buntam ba yenn ti jamono waaye di ñaan rek ñi fi nekkandi muy ñi jàng alquran muy ñi jàng xam-xam kenn ku nekk la fi indi sunu borom defal la ci lu kawe sa njort. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikhouna Bousso waxtaan wi am na solo tontu yi leer na lool ñu ngi lay ñaanal xam-xam bi gën a yokk lool ci barkeb Serigne Touba jërëjëf. samawati